mbokk yi asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ci seeni xibaari météo guddi gi seddaay bi nga xam ne nemmeeku woon nañ ko jàpp suba teel bi daanaka mi ngi commencé wàññeeku bu baax a baax ñu koy yëg ci dëgg dëkk bi rawatina nag ci dëkk yi nga xam ne ñoo féete côté penku waaye nag mbokk yi ci bëccëg bi suba incha allah ci alxames bi tàngaay gu tar la ñu nar a nemmeeku te loolu ca digg réew mi ci Kaffrine ndax foofu dañu fa am ba ñeent fukki degré ak juróom. naka noonu itam ci dëkk yi nga xam ne ñoo féete penku mbokk yi ñu leen di yëgal ni am na tuuti pënd boo xam ni dina amee ci réew mi rawatina nag ci dëkk yi nga xam ni ñoo fare ci peegu géej bi li ko dalee Ndar ba Cap Skirring waaye nag naka noonu itam ci penku mu ñu xool suñu natal image satellitale ak ngelaw loo xam ni alizé yi nga xam ni ba tey mi ngi wéy di ëpp diggante Ndar jàpp Ndakaaru ci mooy côte sénégalaise bi. waaye nag ngelaw loo xam ne ba tey mi ngi jógee côté Mauritanie daal di dugg si ci réew mi àndaale tuuti tàngaay mbokk yi ci wàllum niir daanaka bët gànnaar réew mi lañ nar a am tuuti niir waaye nag fi mu nar a gën a amee doole mooy ci côté bët Saalum jàpp Kédougou ba ci Kolda foofu guddi gi jàpp suba teel bi niir yu xaw a takku lañ fa nar a nemmeeku ñu xool température yi nga xam ne moo di guddi gi jàpp suba teel bi nañ leen ko waxee woon sànq dëkk yi nga xam ne ñoo féete. ci peegu géej bi daanaka dina xaw a tane ndax ñaar fukki degré la ñu nar a amee diggante Ndakaaru Thiès moom ñaar fukki degré ak benn waaye ñaar fukki degré ak ñaar ñu am ko ca Ndar naka noonu ci Ziguinchor li ko dalee nag diggi réew mi yëpp mbokk yi ni ñu ko mën a xoolee ci carte yi température dina dalee diggante ñaar fukki degré ak ñeent jàpp ñaar fukki degré ak juróom-ñaar bu ñu demee ci penku réew mi mbokk yi ñu am fanweeri degré diggante Matam Tambacounda naka noonu itam ci Kédougou Bakel moom di wéy di am ñaar fukki degré ak juróom-ñett mbokk yi kon ñu xool température yi nga xam ni moom la ñu nar yendoo incha allah suba ci alxamis bi te loolu nañ leen ko waxee woon sax Ndoukoumane ci Kaffrine foofu dañ fa ñeent fukki degré ak juróom te mooy tàngaay bu gën a tar bu ñu nar a nemmeeku naka noonu itam Ndakaaru moom ba tey moom tabaarkàlla di fas di am ba léegi ngelaw li nga xam moom la ñuy alizé di ëpp suñu capital bi ndax moo tax ñuy nar a am ñaar fukki degré ak juróom-ñaar fanweeri degré ak ñeent ñu am ko ca Thiès naka noonu itam ci Ndar Géej lu dul ñetti dëkk yooyu mbokk yi yeneen gox yi nekk si réew mi yëpp tàngaay bi tar lañ fa nar a nemmeeku ndax ñeent fukki degré lu mu néew moom lañ fa nar a nemmeeku ñeent fukki degré daanu ko am mbokk yi ci Ziguinchor waaye li ko dalee diggi réew mi yëpp foofu tàngaay bi mi ngi dalee diggante ñeent fukki degré ak benn jàpp ñeent fukki degré ak ñett bu ñu demee nag ci penku bi ba tey ñu am fa ñeent fukki degré ak ñett ci Matam Bakel naka noonu ca Kolda ba ci Tambacounda Kédougou moom am ñeent fukki degré ak ñaar te mooy seen température maximale bu suba incha allah mbokk yi kon lii moo gënoon fës ci xibaar yi ñu leen nan dégtal di leen ñaan ngeen woy di ñu topp ci suñu xarale yees yi di leen ñaan guddi jàmm ak salaam.